alkum ñu mu wa KB TV ñoo ñëwoon do leen présenter ci bitiku Cheikh Maulana Ibrahima Niass di leen won suñu produit yi ñuy jaay fi Aladji Touré mo fi nek ñuy ñëw waxtaan ak mom ci produit yi mi jaay Aladji produit yi ngay jaay liñu bëggoon xam gis na fi ay makhané comme ni ko niñ koy waxé makhané Baye Niass ñukay wax makhané Baye Niass wa légui ñu ngi lay laaj makhané yi lan nga ci lan moy makhané yi daal lañu bëggoon nga wax ñu Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baana awsal baana Cheikh Ibrahim moko sol baana fi Dakar Sénégal lip bo baana yi ci awsala xam parce que fi Sénégal Cheikh Ibrahim moko indi fi Cheikh Ibrahim moko indi parce que baana dafa bari qualité wa parce que ko solo yere olof na sol baana so sol baana mo gëna rafet quoi waaw légui lima la bëggoon laaj moy makhana yi makhana yépp ñoo yam prix yépp ben la wala dede baana du ben parce que baana pa qualité la amna ligé loxo amna ligé machine même ci lo ligé loxo bi amna wu nak bu mu upp quoi parce que amna kuma tuddu tangaram wa momo upp qualité deux ans bi dafa tuddu bongol deux ans yi trois ans bi moy zanna waaw légui na différence bi ma lay wax ci makhna yi lolou ci wëñ bi la wala ci liggéey bi wala numu démé nonu wa différence bi amna ko ci wëñ amna ci liggéey ñi ngi ñene ngi ci KBC TV di lañ ko fatali légui Aladji première qualité bi ma la laaj ban ci la wa première qualité mi ngi ni bo mo tuddu tangara momo upp cher momo upp garantie parce que bi liggéey bobu la liggéey bu baax la parce que ci wagn bi moy bokul quoi parce que su pakante baana amna dana am 10 ans momo sa dana am 20 ans wala upp lol parce que mom chaque jour so tilim so joko kuma mun liggéey rasko ci awsay so rasko dana ko be chaque jour du sanje waaw légi ñu ñëw ci suñu deuxième qualité bi ma doon wax bobu tour bi naka la wa deuxième qualité bi mi ngi ni momo tuddu bongol bongol même ça mom may dugu relax jogi ligé mom sa wagn dafa dagar mom moy deuxième qualité mo bongol la tuddu même ça ma sha Allah sa même ça dafa yagg ko wa légui nak Aladji Touré ñu jël la ci troisième qualité bi différence bi batay ci lañ nek différence bi moy 3 ans 3 ans bi différence bi ci wagn la parce que gis nga premier wagn 2 ans bi bo bi moy 3 ans bi moy baana kanu bo bokul ay yoy même ligé loxo la parce que bokul ci wagn bi mo bokul wa légui nak ma len di wax ne len mama la malien ñum jigéen ñi xana ma xane nak ñum suñu wala mi ngi ci nak nak bu fiñu waxé né goor day sol makhané jigen war na fa am makhané momit bu mu fa sol wa amna pour jigen bi sa jigen day sol goor yi sol wala lima mel ngi don wa gis na suñu mbokk yi jigen ni mako ni bu gañu dem xew mu ngi solo ba jek mak yew dal di ko sol bo ñewé ci Aladji Touré rue 3 rue 1 angle 16 da ngeen fi fekk boutique bi lepp lu ngeen bëgg amna dal amna makhané jigen amna makhané goor légui nak numéro bi la leen bëggoon wax sama mbokk yi nga yeen ñi may déglu 77 643 81 00 77 643 81 00 deuxième numéro bi 77 440 65 73 77 440 65 73 Aladji nak contane nañ ci bitibi franchement alaykoum salam Aladji sey bu nga def kana lafia tay ñu ngi ñew ri 1 fi angal 16 tek la fi ci sa place ñu bëggoon rek am yenn cadeau yo xamne dang ko yëkëti ci li xamne mom ngay jaay ci sa langue muy awsa la lega nan assalamu alaykum en wata awsa wa ina nan ri en angle 16 won chan sa so on wala shi na dan guso mai kadan na samu wani sabon wala shi nan ri en angle 16 da kun zakana ina nan insha Allah an buda babban flashi kuma akwai anguro akwai
de tai akwai kuma abin gashi duk da abin da aka so kuma akwai walla kala kala babu kalar da babu insha Allah ina nan na komo riyan angal says in kuma ka shigo ta riyan bakin hanya babba ina da ka saka tuduru kuma kana iske ne in ka shigo ta babba hanya in ka shigo hannun dama kana iske ne in ka shigo nan riyan angal says kuma hannun dama hannun hagu kana iske ne insha Allah to mun gode kuma muna roƙon Allah ya buɗa mu kasuwa kuma ba mu ciniki mai albarka kuma ya gama mu da haƙƙin mu ba haram ba halal din mu insha Allah ko duk wannan kason abin ga nau ka ban ga 77 katsan karan 65 63 compte telegram di la xamal na tay ñoo ngi won fi ci Alhaji Swaybu di len ko présenter yi xamne mom mo indi won di jaay ay mbaxane mbaxane nan mi ne mbaxane awsa ñukoy tuddé mbaxane bañass qualité yu bari nak amna fi kon nak képp ko xamne soxlawo nga mbaxane muy gro muy détail muy demi gro so ñëwé ci Alhaji Swaybu alari un angle 16 medina lepp lu way soxlo muy gor muy jigen muy mak muy ndaw di nga fi fek avec Alhaji Swaybu and ko KBC TV la chaîne de l'unité ñong leen jox di dajé ba benen yoon wassalam